salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen bëggee di leen jaajëfoo di wax ne rek yaakaar naa démb la vidéo ba ma juumul ki nga xamante ne mooy ministre de l'intérieur monsieur Antoine Diome dafa génnoon doon wax si lu jëm si cocktail molotov bi nga xamante ne léegi gars yi dañ ko commencé tàmm si manifestation yi di ko sànni force maanaam FDS maanaam force de défense et de sécurité ñu di leen ko sànni lu mu si wax nag dëgg la de. li mu wax dëgg la li mu wax dëgg ga wër péng la mais dana déglu vidéo bi ba pare avant ma développé. mais loolu ngaañ la ci ñi koy préparé ak ñi koy def muy cocktail molotov xam nga maintien de l'ordre maanaam bu trouble la amee fuñ ci toll dafa am lu ñu war a jëfandikoo ak lu ñu war a def gënul état di utiliser yenn moyens yi bëgguñu ko te ñaanuñu ko yàlla. mu ngi noonu ñoo ko dégg noonu dëgg la wax nag waaye nag la question qu'on doit poser c'est lan mooy FDS maanaam force de sécurité waaw force de défense et de sécurité exemple ba ma doon joxe exemple moo xam ne mu nekk gendarmerie wala police comme ni ma ko waxee exemple ñu ne Ama Baldé ak Modou Lô dañuy bëre supporter camp bu nekk tase stade làmb ji jeex am ku gagné supporter yi di affronter ak supporter yi bu boobaa force de défense et de sécurité moo xam police wala gendarmerie seen liggéey foofu maanaam fexe ba indi sécurité ba pare àtte dox seen diggante lépp mu tegaat ko si ordre kenn bañ a gaañu wala boog kenn bañ a yàq loolu mooy FDS est-ce que dégg ngeen li ma wax foofu moment boobu képp ka fa sànni cocktail molotov ab FDS boobaa benn la jàppee dina la dóor ba tëj la te wax na dëgg moo tax ma ne wax na dëgg waaye nag FDS ba demee ba la jël ba rayal di ko tiire ci kaw askan wi dem ba ay bakken di ci wadda ba boobaa ndax kooku mën nañ kaa considérer que comme FDS damaa laaj kay jël ba rayal di ko tiire ci kaw askan wi ba ay bakken di ci faatu ma ne ndax kooku FDS la bokk bu ñu ko firee force de défense et de sécurité loolu la may laaj ndax kooku FDS la bokk aussi waroon ngaa jàllale monsieur le ministre ñi nga xamante ne nervis yi nga xamante ne dañoo yor arme à feu ñu gis leen sax ñuy dugg ci kër di tirer xam naa peut-être jot naa ci vidéo boobu wala boobu gis naa vidéo yi nga xamante ne ñoo yor arme à feu donc yooyu boole ko ci sa kàddu gi bokk na ci li gën a dangereux. Est-ce que gënoo dangereux sax cocktail molotov mu ngi noonu